الحمد لله الذي من علينا بالإيمان والإسلام وتفضل علينا ببيان الشرائع والأحكام وأحل الحلال وحظر الحرام ووعد من أطاعه بالثواب في دار السلام وأوعد من عصاه بالعقاب في دار الهوان والانتقام. نحمده على ما أفاض علينا من النعم ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد الأنام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السادة الأعلام. أما بعد، أيها المسلمون، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت، ومن لغى فلا جمعة له. رواه البخاري ومسلم. وصارت ظهرا لحديث أحمد: ومن قال السه فقد تكلم، ومن تكلم فلا جمعة له. أنصتوا يرحمكم الله، أنصتوا يغفر لي ولكم الله. وبعد، أيها الناس، اتقوا الله وسارعوا إلى ما فيه رضاه، وأحسنوا تربية أولادكم، زينوهم بالآداب الحسنة، فإنهم بذلك يكونون زينة لكم. قال نبينا عليه الصلاة والسلام: ما نحل والد ولده من نحل أفضل من أدب حسن. وقال أيضا: لا تخلوا بيوتكم من ذكر الله، اذكروا الله فيها بقراءة القرآن، اذكروه فيها بالصلاة على سيد الأكوان، اذكروه فيها بتعليم أهلكم أمور دينهم كما تعلمونهم أمور دنياهم. وقال صلى الله عليه وسلم: تعلموا الخير وعلموه الناس يستغفر لكم كل شيء، لقوله عليه الصلاة والسلام: معلم الناس الخير يستغفر له كل شيء حتى الحيتان في البحر. وإذا علمتم الناس الخير فعملوا به أيضا أول أنتم، ولا تنسوا أنفسكم، لقوله صلى الله عليه وسلم: مثل العالم الذي يعلم الناس الخير وينسى نفسه كمثل السراج يضيء للناس ويحرق نفسه. مبوك جليلي غناو بنيو تودي ماغو يالا تبارك وتعالى نيوغي تورخلو سي كانامم ديكو سابال تي ديكو سانت دي فدلي سونو باس باس تي موم دي سيدي دي گم دي دگل ني امول بن بور بو ييو جامو جامو گا دي جارين نياك جامو گا دي لوري كودول يالا سبحانه وتعالى بيغا خامني كين بوكالي وول اك موم درام سي نغورم بو سالي ñongi seedi di gem di deugal ni sangu teddibi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yalla la di ndawal yalla bi mu tan jital ko ci kanamu xet yeb ngir mu omal len ci lu yalla geureum yanna yalla sax ci di julli ci mom julli gu ëmbale njabotam gu selligi ak sahaba yu teddi ak tabi'ina yi ba ila yawmiddin te yanna ñu ci yalla bokk boole mbokk yu teddi ñongi len di yeesalat دين كان يرنتي بي صلى الله عليه وسلم مودي حديث بو خامني بخاري اك مسلم رحمهم الله نيوكو سولو وخني سانغ بي نين عليه الصلاه والسلام كيب كو خامني وقتو يرمان دي خطبه الجمعه وخغا سي سمبوك نوبيل فينيلغا نياك تيغين سي حضره يالله نلا بيرس بوبا ني امولو جمعه وقتو ني بيس كير داغا فاي تسبار مو تك سي ني كيب كو خامني وقتو يرمان دي خطبه وخغا سمبوك شيت yakki wax no pil yene bok atté su boba it na le birni amro juma waxtu won ñibé na fay tisbar mudi denkana yo xamni ku ci nek warna samonté ak mom ngir sañ yaakar yermane ak ngeenel yi nga xamni aduna ci bes bu tedd bi ci waxtu wi te yalla bu mu uf ben julit fa tabarakallahu sunu khutbatay mi ngi jëm ci makarimul akhlaq tedd ngay jikko yi nga xamanteni mom la yalla rangé won يونتي بي صلى الله عليه وسلم موحتي حديثني انما بعثت لاتمم مكارم الاخلاق يالا مومو يوني غير ما موتلي سين تيد غاي جيكوي مبوك يو تيدي نيغي دينك سونو بوب تي دين دينك راغال يالا دي رين دينك رافيتو يار جينيو يار نجابور جي غير تارال سين يار يار جي دو ديبلوم يو باري ديبلوم يار جي كو گن
lu jang ba kawé kawé su fa yar nekul amulo dara non lañu titro njabot moy yar yaru l'islam yonentibi neena sallallahu alayhi wa sallam ben wayjur mayul domam teranga bu reuy ba dok yar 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 bu rafet bokna ci makarimul akhlaq moytu len gentel sen keur yi ñak tuddu yalla keur buñ du tuddu yalla da fay gent neena ngeen tuddu sen biir neegi sen biir keur yi jang alquran ak turu yalla la ilaha illallah na ngeen di barer salatu ala nabi sen ay keur neena na ngeen jangal sen soxna ak sen dom sen mbiru diine ni ñu am itte ci mbiru aduna dem ecole ak wutu yefu yefu aduna nañu len itte am boobule jangal domi alquran ak sunu yaru diine fa tabarakallah sallallahu alaihi wasallam neena keur go xamanteni dañ fa jang alquran ak keur guñu jang alquran len wutere biñu jang alquran day dund day nat fuñ dul tur yalla da fay gent day melni ba mel day mel neew fu nek fa tabarakallah ne na ngeen jangal seen njabo teranga teranga l'islam yiwul l'islam hadara islamiyya na ngeen len xir ci tuddu yalla ak jegru seen bakar tabarakallah tawen fatte seen bop neena kep ko xamanteni way jur nga serign nga yaangi jangal nit ñi yiw jangal yaru l'islam neena lu yalla mën ci bind mi ngi sakku yalla jegal ba ci jeen ci bir geejgi mi ngi sakku yalla jegal sey bakar ak sey ñawteef wante su ngeen de jangal yiw jangal yaru l'islam di digle lu bax la ngeen di digle na ngeen fa jitu bañ fatte seen bop neena kep ko xamé sallallahu alayhi wasallam neena borom xam xam bo xamanteni mi ngi jangale xam xam té lamuy def jëfé wu ko mi ngi melna sondel buy léral ñin ñi lak bopum wal iyaz billah aamilun nas bima tuhibbuna an yu'amilukum bih su ngeen bëggé ñin ñi téral leen su ngeen bëggé nit ñi ormal leen da ngeen leen di téral ormal leen nit lu mu bëgg daf koy joxe so bëggé ku la hormal da ngay ormal doomu adamay so bëggé ku la téral da ngay téral doomu adamay so bëggé ku la jox cër ku la jox daraja da ngay darajal doomu adamay tabarakallahu sallallahu alayhi wasallam neena kullama tadinu tudanu kenn ku ci nek lo leble ngay fa yok so leble mbax mbax ngay fa yok insha Allah ta'ala so leble safari safan ngay fa yok bokku na ci makarimul akhlaq silu arhamakum bil ihsan ilayhim walaw bis salam alayhim jok mbok ci makarimul akhlaq la bok mbok yi la yalla bo len mbok deret mbok diine jokante len te dak lepp luy ñaawo ak xiro ak bañante rafetal sa digënté ak ñoom bëcc jitu moy jammal sa mbokk mbokk dafa war jammal mbokkam jammu xel jammu yini ak jammu jëfëlanté neena képp ku jammal sa mbokk insha Allah ta'ala dika jokk yalla dana yok sa dund say fan te dana yaatal sa wërsekk yonent bi neena sallallahu alayhi wa sallam fa inna as-sa'ada kulluha fi makarim al-akhlaq neena lepp luy tedd nga luy teranga aduna ak al-akhirah mi ngi nekk ci tedd ngay jikko yi yalla subhanahu wa ta'ala nak mo kay xaj diko seddere jam yi mu tan jox len ko yalla nagn ko yalla bo defal ñun ñep makarimul akhlaq takunu fi rajuli wala takunu fi ibnihi wa takunu fi al-ibni wala takunu fi al-ab wa takunu fi al-abd wala takunu fi sayyidihi da fek dom mu am ci tedd nga jikko lu nekk won sa way juram da fek ci talibe mu am tedd nga jikko yu nekk won sa serignam baka jangal da fek jam surga mu am tedd ngay jikk yu nek won ci sangam yalla mom lay sop mu tan jam tabarakallah yimu teral rof ko ci ñoom likoy maye moy jang ak jëfël nga jang ak jamu yalla bokku na ci tedd ngay jikko yi sidqul hadis wax deug kep ku yalla wërsegal fu la deug fek farañ lay bayyi ci deug gogu am nga tedd ngay jikko yi tabarakallah valeur cardinal la tuddu bokku na ci yataa usail nit ku ñew am lu muy laaj lamu lay laaj soko mene soko xame nga yekke war ko lolu koku tedd ngay jikko ci la bok doylo la la yalla wursugal sa ñakku liggey la nga am nga doylo ko tabarakallah mu am barke ci tedd ngay jikko la bok wahibul amana sam kulre so digale ak nit alal wala ay kaddu nga am confiance ci mom teyel kaddu yi bu la dar xir ci dika jox keneen teyel denkane bi busul ko laaje nga tek ci loxom ci anam yi gëna rafet wasilatu rahim ak jokk mbok ba ñaawo sa digëti ak sa dekkendo ak nak iqra'u dhayf teral gan wacce gan daral gan wante war usuna al haya ak am kersa yaronte bi ne sallallahu alayhi wasallam kep ku ñak kersa fo xam jëmal bokku ci man
kon bokku yu tedd yi li moy tedd nga jikko yi tax alquran wax ni man amila salihan min dhakarin aw untha yalla neen kep ko xamanteni ya ngi jëf lu bax yow goor yow jigen te fek ya ngi gëm yalla bisu pinchima de nañ la dundal tabarakallah andak tiyaba yu mag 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 da dund fi ci aduna dund gu neex dem alakhirah dug aljana yalla bu mu ñu umpu ayyuhan nas ittaqullah wa la tukhalifu rasulakum fima ya'murukum bihi fa innahu la ya'murukum illa bima fi salahikum wa husn halikum wa rahat balikum mbok julit yi ñu ngi denku sun bop te di len denku ñu samonté ak top santana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lepp lu mu ñu digal moy sunu ñariñu aduna moy sunu ñariñu alakhirah moy sunu dalu xeru aduna ak dalu xeru alakhirah yonent bi neena sallallahu alayhi wa sallam استكثروا من قولي لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ني نين دي بارل بات بي ديكو واخ لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم امول لن لودي نيود ديكو سنتو ديكو ياكار ندير يالله مولوكو نيود جوخلو امول لن لودي راغال ديكو موسلوكو داخلو ندير يالله مولوكو من فغال كون بات بي كيب كو يالله ماي تبارك الله غام ايتي ام اديو نين سوخ سخو موم yara dana dara saxal insha allah taala bokku na ci istaqimu ala ta'ati rabbikum sax ci istiqama top sunu borom lamu santane ñonga ca yamu sore yamu tere ñu sore ko and ak li jëf yu bax surtout samonti julli ci waxtu wa and ak lab ak tewlu ak toroxlu bokku na ci tedd ngay jikko yi istawsu bin nisa'i khayran fa innal mar'ata khuliqat min dir'in a'waj وان اعوج ما في الضرع اعلاه فان ذهبت تقيمه كسرته وان تركته لم يزل اعوج فاستوصوا بالنساء خيرا بوك ناشي تيد نغي جيكوي ام ييرماند سي جيجين ني سخناي صلى الله عليه وسلم نين جيجين دانيو كو بيند سي فار ولونك تي فغن لونك مو في تكاو سو تخاوي بوك كو جوبنتي دان كوي دام سو كو بايي مو ديس اك لونك لونكم نينا كون جيجين ني نين ييرم nañu naxante ak ñoom ba am ci lañu bëgg tabarakallah tegg leen ci yoonu siratal mustaqim wante bul door bul toroxal bul gañ bul xass bul teddil wa'budur rahman wa at'imut ta'am wa afshus salam tadkhulu jannati bisalam nañu leen jaamu yalla teedi toggu di jox doomu adam yi ñu lek amul teranga jigeena reey ci l'islam moy leel leel doomu adam jox leen ñu lek and ak wasare batu assalamu alaykum batu jam ci yeen yermane ci yeen barke ci yeen diko tuddu tabarakallah yoy yeb da fay bok ci makarimul akhlaq neena kep ku samonté ak jëfilé dédugu aljana rek u'tu a'yunakum haddaha min al-ibadah an-nadhar fi al-mushaf suñu ñaari bëd yi ñu yalla jox nay leen jox seen cër ci jaamu yalla lan moy cër bëd ci jaamu yalla moy tim al-qur'an diko jang taxo ak diko jang moy cëru bëd ci jaamu yalla ak di tewlu batu alquran yi ak di yimu ci kemanu yalla yi jolli gem ak tawhid bokku na ci tedd ngay jikko yi adibu awladakum ala thalath khisal mudi yar njabor gis ñett jikko yi hubba nabiyikum wa hubba ahli baytihi wa qira'ati alquran modi sop yonenti bi sallallahu alayhi wasallam ak wa kërëm ak njabotam ak noso jang alquran yonenti bi neena sallallahu alayhi wasallam ñi jang alquran ci diko jeffe neena bis pinchima ñoo ngay nek ci kepparu yalla ba keru yalla ga bis ba amul ben ker budul keru yalla subhanahu wa ta'ala bok na ci makarimul akhlaq ud'u allah wa antum muqinuna bil ijaba su gene de ñaan yalla ku am sa aaju diko ñaan da ngay rafet ñott yalla nangul lo li ngay ñaan ken du ñaan yalla ba nopi nan duma ko jox dedet da ngay rafet ñott su la joxe nga xamni jox na la su la joxul nga xamni def na li gën ci yow yalla mo xam li gën ci ñun mo koy def subhanahu wa ta'ala bokku na ci makarimul akhlaq uzkuru mahasin mawtakum wa kaffu an masawihim neew yi yalla jox yek ci bir suuf ku ci am sa neew tuddal ci mom lamu rafetle te ni pat lamu ñaawle won ndax ëllëgi ci bir da ma sunek neew te ku de bëgg na ñi fatali ku seewlu rafet kon yu bax yi nañ leen ko di genné yu ñaaw yi lañu ci di pat mbokk yi fa tabarakallahu ñu ngi deg suñu bop di len dengu yermane sallallahu alaihi wasallam nena irhamu turhamu waghfiru yughfar lakum
nañu yërmante suñu biir ngir yàlla yërëm ñu, nañu jéggalante ngir yàlla jéggal ñu. Lii mooy santaane yàlla. Wa ma ataakum rasul fakhuzuhu, lu yàlla wax sallallahu alayhi wa sallam na ngeen ci topp. Te muy sunnaam mooy tedd ngay jikko yi nga xamante ni moom la ko yàlla range woon. Yal nañu yàlla xiir ci boppam, def ñu dëgg-dëgg julit, tegu ci siraatal mustaqim ak topp sunna sallallahu alayhi wa sallam bi xurmati nabiyi lmustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. الحمد لله ذي الجلال والإكرام ذي الطول والإنعام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام. أما بعد، فقد قال تعالى: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. والتقوى عباد الله أن تأتي بالصدق في قولك وعملك. بكي تدي ñoo ngi dellu tudd magu yàlla tabaraka wa taala, sàbbal ko, sant ko, toroxlu si kanamam, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli gudul dog du dog, ëmbaale njabootam gu sell gi ak sahaaba yu tedd yi ak taabiina yi ba ila yowmi ddin. Yan nañu ci yàlla bokk boole. Borom bi daf ñu dénku ci alquran, nañu jubte jubal, nañu wér, nañu wér, nañu dëggu. Nee na ñi nga xam ni dañu nekk nitu dëgg, fu leen dëgg fekk fa la leen di bàyyi tabaarakallahu, fu ñu fekk dëgg ànd ca, nee na ñooñu kott ñoo ragal yàlla. Ragal yàlla kon mbokk yi mooy nga ànd dëgg ci sa wax ak ci sa jëf. Yan nañu ko yàlla wërsëgal. Li ñu koy may mooy tënku ci lu yàlla wax ci alquran. Daf ñu sant ñu jub, daf ñu sant jubóote di jubal, daf ñu sant rafetal ak jokk mbokk. Nee tere nañu def lu bon, tere nañu def lu ñaaw, tere nañu bew. Képp ku sàmmonteeg santaane yàlla yi insha allahu taala mu jural la texe àdduna ak texe alaxira. Fa tabaarakallahu, ñoo ngi àndandoo ak mbooloo hadratul ihsan yépp tey di déwénal ak di ndokkeel ci weeru barki bii ñu jóge ak guddi leer yii ñu àndoon di dund ci gàmmu gi, di ñaan yàlla mu nangul ñu ko, nangul ko julit yépp, te di ñaan yàlla nañu ko téye déwén yu bare bare bare. Fa tabaarakallahu, at mu jot mu gën yokkute ci ragal yàlla ak jaamu yàlla ak sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yàlla ar réew mi, ar njaboot gi, ar julit yi, ñu delluwaat di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di nangul dogalu yàlla subhanahu wa taala. Ñëw gi mu ñëw jël si ku tedd ruux bu sell, ala wa hiya aja aminatu jaañ, nekkoon yaayu daara ji, nekkoon soxna Serigne Hadj Malick Diop radiallahu taala anhu, jigéen ju sell, jigéen ju teey, jigéen ju uuf alquran ak njabootu alquran, jigéen joo xamante ni amul na yërmën ci képp ku mu njaboot si bi daara ji, doon dëkkaale bu baax bu am jàmm. Yal na ko yàlla may nuzulan min ghafurin rahim. Yal na jubóog boromam, yal na yàlla aaral ko njabootam, yal na yàlla sàmmal ko njabootam, yal na gannaawam seed guy. Ñu ngi koy jaal ndar yépp, di ko jaal daara ji, di ko jaal kër Serigne Mohsin Diop, wa ma zalika ala allah bi aziz. Ñoo ngi toroxlu di ñaan yal nañu yàlla xool bëtu yërmande fi diini wa dunia wal axira. Yal nañu yàlla boori jégalu suñu mboole seen bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, yu feeñ ak yu làqu, yu ñu tey ak yu ñu teylu. Jégal ko bépp jullit, lu bàkkaar rëy rëy ak lu bàkkaar ñaaw ñaaw. Yal nañu ko yàlla baal, baal ko bépp jullit fi diini wa dunia wal axira. Yal na yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli jàmm ci réewu jullit yi way dawe yi ci biir suuf. Yal na yàlla ëmb leen ci yërmandeem, ëmb leen ci njëggalam, te yal na ko yàlla yaatal ba ëllëg ñun ñëpp suñu ñëwee xaj ca yërmande googu ak njégal googu. Mawlana sunu Serigne Alhaji Madior Cissé radiallahu anhu ak ay sëriñam, yal nañu ko yàlla fayal jaza al muhsinina, njaboot gi nga fi wuutu ci doom ak taalibi góor ak jigéen. Yàlla saxal seen juboo, seen dëppoo, seen jàppante bu rafet ba ñu téyee ndona ji mu leen bàyyil, téyee bu jur ngërëmal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان